barakatuh mbokk ñu leen ziar waa ñaan leen jàmm yéen ci Biasa TV tey la àllarba juróom-benn fan ci weeru novembre 2024 18h05 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek mbirum États-Unis gannaaw Donald Trump mañ ko falee démb mu nekk 47e président bu ñu fàtte ne moom faloon nañ ko moo nekkoon 45e président tey mu nekkaat 47e président moom ki nga xam ne mooy Donald Trump démb nag rawee na lu bare bari ñii di républicain yi waaye ñu bari nag niñ jàngate mbir bi mooy républicain yi li tax ñu ñàkk nguur gi mooy immigration bi nga xamante ni si am na fa te ñu bari doon ko naqarloo te Donald Trump mi nga xamante ni si américains yi fal nañ ko moom loolu dafa bokkoon ci xeexam ñi ngi fàttaliku sax ci atum 2016 bi nga xamante ne nekk na njiital Amérique ñu baree bari génne na leen ca réew ma ba nga xamante ne si ñu bari doon nañ naqarlu loolu waaye doomu Amérique yu baree bari yooyu dañ koo bëgg ndax dañoo xaw a mel ne nit ñu siis daal noonu lañ ko mën a waxee bari jàngat boobu lañ ci am moo tax républicains yi falaatuñ leen ndax moom sax Donald Trump danaan xamle ne ki nga xam ne mooy Joe Biden danaan bàyyi immigré yi di dugg ci réew mi su ko defee mu leen mën di wutal nationalité su ko defee boobaa ñu mën di ko voteel loolu waxoon na ko beneen ba ti mbirum Israël ni ci Joe Biden xëre woon ay mbirum góor jigéen yi bare manifestation yu bari daana am foofu lu daal bokk na ci li tax ñu dellu si war kii di Donald Trump bu ñu fàtte ne nag campagne républicain yi nekkoon na lu russe loolu ba ñu jàppoon ne ñoom ñoo koy gañe waaye Donald Trump moom lu ne def nañ ko ba doon nañ jéem a jël bakkanam sax waaye mujjut am moom nag bi muy def discours am na fu mu waxee ne maanaam guerre yi ci kii bi yëpp dana ko jéem a fay kon nag loolu dañuy wax ne kon loolu yàlla na ko yàlla sottal waaw kon jàngat boobu lañ amoon ci mbirum Amérique woon attaqué fële ca Agnam mooy dëkku Farba Ngom waaye loolu mujjul sotti ndax ñi nga xam ne ñooy gendarmerie ak CISN ñoom bokk na ci ñuy topp ci convoi Ousmane Sonko bi ñoom ñoo génnee ay lacrymogène piré ko mbooloo ma daal di daw passif boo xamante ne si jàpp nañ ko ci la xewoon Koungheul nga xamante ne si Bassirou Diomaye Faye dane woon enquête bi dénk na ko ministre de la justice ba mën ci indi ay leeral képp ku ci taxee ñu jàpp la am na membre passif boo xam ne moom jàpp nañ ko ci ancien président bu Sénégal di Macky Sall moom agsi na Paris tey pour fekkee levée de corps bu Mamadou Moustapha Ba Macky Sall nag mi ngi ànd ak soxnaam Marième Faye Sall nga xamante ne si dafa fas yéene fekkee levée de corps bu Mamadou Moustapha Ba mi nga xamante ne si war nañ koo amal foofu fële ca Paris bu ko defee ñu mën koo indi suba ci Sénégal mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dana ñëw ci yeneen i xibaar bu ci kanamee incha allah ñu leen ñaan ngeen abonné te partage